ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info s'informer devient une priorité. mu lay wan ni ñoom ñëpp jekk nañ ndeysaan bés baa ngi nii lu ñëpp doon xaar ay weer doon ko xaar ay bés léegi lu ñuy wax ay waxtu yu ndawul rek moo ci des ñu dund koo xam nag fan la ku nekk doon wax moroomam fu muy mujj bu fekkee ku nekk da doon xëbal moroomam ci ay kàddoom bu fekkee ku nekk da doon jéem a jaay combat bi li ci des dara yàggatul gis nañu sama copain gi noonu Demba Baldé man moom laay topp la ilaha illallah Demba rek laay topp muy ne le ma sama waa ji Demba borom combat bi booy bi ñëw bëgg combat avant combat bi taxaw bëri ak booy bi loolu moo wekk ko am gars yi ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax di wax ne ñi nga xamante ñoom ñoo ñuy door rejoindre ci direct bi jaajëfal nañu leen nii rek lañ leen koy defalee ci actualité bu nekk nii lañ leen koy defalee ci bés bu nekk lépp lu xew rek dañ wàcc sur le terrain taataana leen li nga xamante ne moom moo fa war a amee gis ngeen ko dogo ngi noonu moom dëpp ci suba ba léegi tam gis nañ ko mi ngi va et vient waaw topp bés bi ndax moom kenn dootul naatable ñi nga xamante ni doon na ko ci digganteem ak Ama Baldé macha allah yàlla na yàlla gën a rafetal lépp gis ngeen ko lu wow kongu waaw sama xel den sama xamee net shop maa ngi koy ziar bu baax xam naa mooy léegi ñu gis ko waaw ndax moom ku ko xam kook Ama Baldé gis ngeen ko tey daal Pikine kenn desul bayaal yi tey 100% Pikine bi nga xamante ne wax nañu ko tey li tax man yi mun nañu ko dëggal ndax koo xamante ni daan nañu ko gëj a gis ci genre bés yu demee nii boobu ba tey ñu ngi koy gis muy ki nga xamante ne moom mooy Balla mooy Baboy romb na fi léegi xam nga moom it confiant nekk ki nga xamante ne moom mooy seen rakk moom mooy seen doom jekk na li ci xamante ne moom moo si des moom mooy ay waxtu yu néew ñu déplacé wu génn fii nga xamante ne moom mooy ci kër gi dëgmal foofu nga xamante ne moom mooy arène nationale li ci des daal muy lu am solo tey bés la boo xamante ni Pikine dañu ko soxla rawatina moom mii di ko bëri di Ama Baldé dëgg la tey bés bii nii daf ko soxla lool ci carrière am ndax ku ne xam na ci lu mu jóge te moom moo ko wax ci làmmiñu boppam wax ni Pikine man maa leen amee li ñoom yorelatuñ ma dara ñoom nañu toog rek xaar ma loolooy jom loolu moom mooy jom gis nañu détermination bi nga xamante ne rek moom Ama Baldé gis ngeen Balla Gaye Baboy ngi noonu ñëw ngir taxawu ki nga xamante ne moom moo di rakam di Ama Baldé muy loo xamante ni daal takku boo xamante ni takku bu dëgër la bu waa Pikine takku gunge seen doom ji fas yéene ànd ak moom foofee ca arène nationale mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom moo di le troisième tigre de Fass di Gris Bordeaux tey dafa nekk journée bu am solo boo xamante ni ci wàllu làmb ndax Albourakh Events ñoom ñoo ñu andil affiche yu am solo yooyu maa ngi ko doon lim léegi wax naa ni tey kii di bul laal dina fa laale ak ki nga xamante ne rek moo di Gàkku 2 waaye ndigal bu école de lutte Balla Gaye 2 moom dina fa laale ak ki nga xamante ne rek moom moo di armée bu benn barak Tafa Gueye 2 ak Madji ñu gën ko xam ci Papa Boy Djiné waaye Ada Fass Liss Ndiago dina fa laale ak ki nga xamante ne moom moo di Zos buñ ca noppee ki nga xamante ne rek moom moo di Ada Fass dina laale ak ki nga xamante ne moom moo di Gouye Gui waaye kii nga xamante ne rek moom moo di Ama Baldé war na fa laale ak Gris Bordeaux muy affiche bu mag bi nga xamante ne Baye Ndiaye moom moo ñu ko andil muy Albourakh Events gis ngeen ko noonu waa Pikine ci subaak léegi ñi ngi def ay sarax nag di génne mu nekk loo xamante ne rek ci làmb la bokk ñu ngi génne ay glace ak yooyu di saraxe tey daal Pikine boo leen gisee taxawaay bi nga xamante ne am nañu ko day firnde ni rek ñoom fonk nañu bés bi lool fonk nañ ko bés bi am na loo xamante ni waaw jaral na leen ko dëgg la ndax boo xoolee ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé dafa jóg ci bés boo xamante ni neexu ko woon bés boo xamante ni ñoom waa Pikine yaakaare wuñ woon mu demee woon noonu ba moo waral gis nga li yàlla dogaloon mais nag ñu félicité ko woon ko ndax defoon na ci acte bu rafet boo xamante ni ñu bëri yaakaare wuñ woon dina mën a demee noonu encore une fois ñu xam ne rek yàlla mooy dogal mais daal tey ñoom ñëpp pare nañu amaat tey Pikine pare nañu ngir gunge seen doom ji di Ama Baldé boo ko xoolee ci seen ay xar kanam ak xeetu préparation bi nga xamante ni préparé woon nañu ko rek da ngay daal di gis loolu ñoom ci seen xar kanam ñoom waa Pikine gis ngeen kër gi ñu nekkee moom moo di kër ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Falaye Baldé ñi di ko ñaanal yàlla aussi yàlla yërëm ko ak bépp way dawlu ba nga xamante ni ñoom ña nga barsàq ñi ngi seen xale yi ku ci mel ni Alaaji Mbay ñi ngi koy seen
ñoom it ñu àndandoo ak ki nga xamante ni moom moo di seen frère boobu di nga xam moom moo di Ama Baldé Pathé Baldé ma nga noonu ca kaw balcon ba moom itamit di wàcc lambi tay ji moom Pathé gis nañu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci ndax moom Pathé Baldé jamononte na ak kii nga xamante ni moom mooy adversaire rakam tay di Gris Bordeaux moom Pathé Baldé laale na ak moom ci ay mbapat nekk na koo xamante ni tamit quoi qu'on puisse dire moom Pathé war na miinante ak ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux ci wàllu làmb ndax ay génération lañu ñoom ñaar fekkante nañu ci milieu mbapat bi jot nañu laale tey moom mu war a ëmb rakam it di Ama Baldé fas yéene koy yóbbu ngir mu laale ak ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux ndax loolu tey dina yomb ndax loolu tey dina yomb ngir rek ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé mën a réussir loolu nga xamante ni waa Pikine ñu ngi ko ciy xaar. waaw lépp mën a nekk waaye lu ci mën ci am rek ki nga xamante ni moom mooy Pathé Baldé comme noonu nga xamante ni jàkkaar la woon nag Gris Bordeaux ci mbapat yi dina am leen loo xamante ni dina ko xelalee frère am dina am leen loo xamante ni dina ko yokkee frère am ci wàllum bëre bu fekkee fekk la moom am na loo xamante ni mën na ko ci gën a xam ndax moo ko ci njëkk a dugg waaye lu ci mënti am ni kenn dootul naatam na ni ki nga xamante ni jàmm ngi noonu man kii laay topp Demba Ba léegi nii man kii laay topp mi ngi léewatoo lii la bëgg lii la mën gis nga keroog booy bi fi ñëw naan ko rëy tëgg combat avant combat bee taxaw bëri naag booy bi loolay sawar loo ma woo leneen lu dul bëre bëgguma loolu moom rek ko am yow combat bi taxawoo ko nga bëre gis ngeen ko Pape Sarr Roberto Carlos la sol Pape Sarr jour bi mu sol moo nekkoon latéralu Real Madrid ak Brésil Amat Pape Sarr ay mooy yàgg rek lay sol Amat ay ko kab bu ruus bi Pape Sarr waaye ku baax la bu Pikine demee ba nekk tey li mu am muy 200% Pikine bi wallaay joué na si un rôle rôle bu am solo ñu koy nuyu moom Pape Sarr di ko ziara di ko ndokkeel waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a may bàyyi xel mbokk yi à travers waa bitim réew waa Univers Info ak Bprod Média ñëw indil leen li nga xamante ni mooy départ Ama Baldé fii ci Pikine ana ñu bëgg Ama Baldé yéen ñi may seetaan ci commentaire yi ma xool leen suppi ko paakos bi dama ne ngay indil ma rouge vert yi kër yu bëri wala ma quitté gaaw leen yéen ñi nga xamante ni yéen a may seetaan nekk bitim réew yéen ñi nga xamante ni yéen a may seetaan nekk bitim réew waaw moytu waaw may ñu jël nii buntu kër Ama Baldé encore une fois maa ngi seen ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Ama Baldé suba ak ngoon lañ si piko pakos bi fii la war a génne mbokk yi ñu noonu mbokk yi gis ngeen buntu kër gi ñaar ñi garde wala lañ si piko pakos bi war a génne rakku Eumeu Sène bi fii la war a génne ay magu Ama Baldé bi frère ki nga xamante ni moo di Boy Niang fii la war a génne di xaritam di soppeem ok gis ngeen ko noonu jigéen ñaa ngi noonu toog ci côté yi ay xale yoo xamante ne dinañ fa jongante ndigal bu école de lutte Balla Gaye 2 dina fa laale ak armée bu benn brak ki nga xamante ni tamit moom moo di Gàkku 2 war na fa laale moom i tamit ak kii di taxe bu laal mi nga xamante ne moom mooy nekk foofee ca jàmm gën Papa Boy Djiné ñu gën ko xam ci Madji numéro 2 léegi war na fa laale it tamit moom ak ki nga xamante ne rek moom moo di Tafa Gueye numéro 2 moom i tamit
war nañu fa laale waaye lambi bu Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Bari Bari li ñu yëg si waaw voilà li ñu yëg mooy que ni bu Siteu magam bu mu bokkal ndey ak baay magam bu topp ci moom moo wàññeeku ni ki démb te moom mu waroon a jogante tey ndax tey kii di bu Siteu war na rek ñëw ci stade bi ndax mi ngi doon fexe ni ñu ko mayee rek moom bu Siteu mu toog bañ a ñëw ci bis bi waaye wax na ni itam bu ko mayul day xool li nga xamante ne moom mooy li ko yoon may mooy mu ñëw remplir contrat am daal di dellusiwaat bu Siteu ñu ngi di ko jaale magam boobu nga xamante ni rek moom moo bokkal ndey ak baay yi génn àdduna foofee ci Espagne ñu di ko ñaanal yàlla yërëm ko te jégal ko te xaaral ko ci àjjana yi gën a kawe di jaaxi Seydina Mohamed gis ngeen ko ni nag tey Pikine comme on a l'habitude di ko gis ci ay lambi ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé xale yi ñëw nañu tey fees fi dellu ñoom itamit ci buntu kër ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé ngir rek bëgg ànd ak moom demandoog moom gunge ko ci foofee nga xamante ni moom moo di ci arène nationale bu Pikine arène nationale ku ne xam na diggam ak fi Ama Baldé dëkk benn la mën nañu ko sax dox dem ñoom ndax jege gi nga xamante ne rek fii nga xamante ne moom moo di arène bi jege na leen ko ñoom waa Pikine léegi rek dinañ ci ànd ak yéen dinañ leen toppal lépp loo xamante ni moom moo am fii yéen mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp di àndandoo ak ñun booba ak léegi Ama Baldé nag ñi ngi ko doon seen ci benn woto 4x4 bu Ford boo xamante ni duggoon na ci léegi ba génn dem waaye mel na ni jamono ji ñëwaat na fii ci kër gi nga xamante ni rek moo di kër way juróom mu di fi waaja ay combat am tey gis ngeen nag disposition sécuritaire bi nga xamante ne xale yi di àndandoo Ama Baldé am nañu ko tey moo di daan nañu gis benn barrière bu ñu tegaan baaraam mais dur baal ma waaw teel ma lancé buntu kër gi ngeen gis ni Eumeu Sène tey moom la war a Ama Baldé ànd ak moom fii la war a génnee ànd ak moom buntu kër gi waaye buntu kër gi waay ndaanaan bu ne jaar na fi Ama Baldé waagaan mi ngi foofu départ Gris Bordeaux lay jël sama beneen booy bu bees bi mi ngi foofu kër ñoom ki nga xamante ne moo di Gouye Gui xanaa ñu xool ni ñu jëlee supporters yi waat mbokk yi xool fii la maa ngi ciy wax lu doy waar te àdduna laa leen di wan lépp spectacle parce que sama lépp sympathique la Ama yee bi lay bañ a dégg Ama yee bi lay bañ a dégg gaa xanaa nekkee boo leen Ama yee bi lay bañ a dégg mooy ambiance ba ci kanam gars yi maa ngi leen ñëwaat ay xale yoo xamante ne dinañ fa jongante ndigal bu école de lutte Balla Gaye 2 dina fa laale ak armée bu benn brak ki nga xamante ni tamit moom moo di Gàkku 2 war na fa laale moom i tamit ak kii di taxe bu laal mi nga xamante ne moom mooy nekk foofee ca jàmm gën Papa Boy Djiné ñu gën ko xam ci Madji numéro 2 léegi war na fa laale it tamit moom ak ki nga xamante ne rek moom moo di Tafa Gueye numéro 2 moom i tamit war nañu fa laale waaye lambi bu Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Bari Bari li ñu yëg si waaw voilà li ñu yëg mooy que ni bu Siteu magam bu mu bokkal ndey ak baay magam bu topp ci moom moo wàññeeku ni ki démb te moom mu waroon a jogante tey ndax tey kii di bu Siteu war na rek ñëw ci stade bi ndax mi ngi doon fexe ni ñu ko mayee rek moom bu Siteu mu toog bañ a ñëw ci bis bi waaye wax na ni itam bu ko mayul day xool li nga xamante ne moom mooy li ko yoon may mooy mu ñëw remplir contrat am daal di dellusiwaat bu Siteu ñu ngi di ko jaale magam boobu nga xamante ni rek moom moo bokkal ndey ak baay yi génn àdduna foofee ci Espagne ñu di ko ñaanal yàlla yërëm ko te jégal ko te xaaral ko ci àjjana yi gën a kawe di jaaxi Seydina Mohamed gis ngeen ko ni nag tey Pikine comme on a l'habitude di ko gis ci ay lambi ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé xale yi ñëw nañu
nañu tey fees fi dellu ñoom itamit ci buntu kër ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé ngir rek bëgg ànd ak moom demandoog moom gunge ko ci foofee nga xamante ni moom moo di ci arène nationale bu Pikine arène nationale ku ne xam na diggam ak fi Ama Baldé dëkk benn la mën nañu ko sax dox dem ñoom ndax jege gi nga xamante ne rek fii nga xamante ne moom moo di arène bi jege na leen ko ñoom waa Pikine léegi rek dinañ ci ànd ak yéen dinañ leen toppal lépp loo xamante ni moom moo am fii yéen a kenn ci ñoo di nga xamante ni yéen a ñuy topp di àndandoo ak ñun booba ak léegi Ama Baldé nag ñi ngi ko doon seen ci benn woto 4x4 bu Ford boo xamante ni duggoon na ci léegi ba génn dem waaye mel na ni jamono ji ñëwaat na fii ci kër gi nga xamante ni rek moo di kër waajuram mu di fi waaja ay combat am tey gis ngeen nag disposition sécuritaire bi nga xamante ne xale yi di àndandoo ak Ama Baldé am nañu ko tey moo di daan nañu gis benn barrière bu ñu tegaan baaraam mais dur baal ma waaw teel ma lancé ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité.